ku ñu woon ci soxla askan wi ñu ngi woon ci seen bopp loolu yi tax na daal réew mi demul woon beneen bi ci wax na ni daal bind këyit wala bind projet yomb na waaye bind ko ba pare doxal ko loolu mooy li jafe Ousmane ñu dellu si waat. Des dizaines voire des centaines dans ce pays. Il est temps que nous puissions passer à l'action concrètement. Et je voudrais rappeler à l'assistance que si on n'a toujours pas réussi à atteindre les objectifs que nous assignons, gouvernement comme partenaire, secteur privé, employeurs, syndicats et partenaires techniques et financiers, c'est parce que quelque part, nous n'avons jamais indexé les vrais problèmes. Coucher un programme sur un papier n'est pas le plus difficile. Et quelles que soient les imperfections des programmes, leur réalisation stricte aurait abouti à plus de résultats que ce qu'on a enregistré jusqu'à présent. Le vrai problème de ce pays, c'est que nous ne sommes pas productifs. Et nous n'avons jamais travaillé sérieusement à bâtir une économie solide, saine et sérieuse. Je l'ai dit que tantôt, l'emploi ne se décrète pas. Il n'est que la résultante des performances que nous réalisons, particulièrement dans ce domaine qui est l'économie. Et c'est illusoire de penser que l'emploi tomberait du ciel simplement parce que nous avons ce vœu si nous ne nous attaquons pas sérieusement à ce problème. Le second problème est celui de la mobilisation des moyens endogènes, du financement pour répondre à nos ambitions et pouvoir avoir plus ou moins d'autonomie par rapport à cela. Mesdames et messieurs, sur la période 2014-2023, l'activité économique au Sénégal a cru en moins de 5,3% annuel, contre 3,3% sur la période 2000-2013. Mais si on exclut de cette croissance le PIB non agricole, qui s'est accéléré qu'entre 2014 et 2017, ça veut dire que depuis 2018, nous sommes dans une dynamique de décélération. Si on l'enlève et si on enlève de cette croissance également le secteur des hydrocarbures, la croissance moyenne a été de 3,1%. Si vous la corrélez au courant démographique, vous vous rendez compte que nous n'avons pas suffisamment été productifs. Nous n'avons pas pu dégager suffisamment de marge pour que cela puisse générer de la redistribution. Redistribution par l'emploi, redistribution par l'offre de biens et services sociaux et redistribution par les transferts sociaux pour aider les plus démunis. Et c'est là où se trouve le véritable pari que nous devons. ci ndaje moom nga xam daal Assane lépp lu jëm ci wàllum emploi yu ni mel ak nan la ñuy def ba doomu Sénégal yi génn ci la yëkkatee kàddu yooyu daal wax nu baree bari ñoo xam ne ñoo ñu fi jiite ci seen bopp gu ñu nekkoon wala bokk ñàkk tal soxla si askan wi ba tax na réew mi mënta dem beneen bet mi mu ni daal jàpp na ni ab projet du lu ñuy bind ci këyit rek bàyyi ko yomb na trop waaye bind ko ba pare doxal ko mooy li jafe. waa am na solo soxna bu loolu nag dafa am yu mu laaj. yu bari yoo xamante ni gouvernement bi am na si responsabilité mais ñun ñit am nañ si responsabilité. ci loolu. waaw ci naka. bu fekkee ni gouvernement bi responsabilité bi mu si am mooy ki am projet. teg ko bu dee kii bay. ñëw ñu daal di koy jox lebal ko exemple. mu dem jënd ay matériel am ay gerteem ak nangam bay. keneen daal di dem def projet am ni day sàmm ñu jox ko mu jënd ay nagam. di sàmm. ku koy jox nag yi booba. ku koy jox mu jënd mooy jënd projet yi lépp. waaw. da ngay bind rek ni dama am projet nangam. ñu jox la nga dem jënde ko ay nag. kii dem jënd ay gerte jiw léegi yow say nag mën naa ñëw dugg si gerteem lekk ko. sa projet mën naa ñëw lekk projet bu jàmbur. man projet bi li ngay wax ak li ma def sax daa bëgg. Ousmane di wax nii Ousmane waxul loolu sa projet bi day ñëw lekk projet bi. Assane xam nga nag li yabaate la. concentré wu parce que waa ji day saboté waaye. parce que yàlla day saboté. day saboté. waxul loolu projet bi. Assane yàggoo fee dégg ci réseaux sociaux ñu toog di yàggoo fee dégg ci réseaux sociaux yi ku toog di ñaawal Pastef naan ana projet bi. waaw projet maanaam bind projet yomb na la wax. waaw mais doxal ko mooy mbir mi mooy li jafe. nga ñëw fi naan ma projet bi mooy koy def sa projet pour bay wala pour sàmm wala pour napp. yow yaa ngi ko dégg projet. waa hélas. waa déet. Assane lu ma la laaj. déet lu ma laaj. lu ma la laaj. waa léegi dafa ndànk. léegi lu ma la laaj. léegi lu ma la laaj Assane. waa léegi dafa ndànk. waa ñëwal ci projet bi. waa léegi ñëwal léegi. léegi lan mooy projet kon. yow di yàggoo dégg su passé projet bi. waaw projet bi pour liggéey la du liggéey.
projet du pour liggéey. waaw léegi lu fi indi ay projet bi lekk na projet bi. alaaji barke alxuraan lii lii te gis ko te loo ko gis nga bëgg a yàq ko Assane ñëwal. déet sooy bi kan man yow projet. yow am nga projet du am ngay projet. man xanaa solution bi. voilà loolu la léegi man ma am beneen projet mu du am projet. hélas mi am projet. réew mi lay wax réew mi. projet xam nga dégg nga fi PSE. dégg nga fi kii mag kii Ablaye Wade kii nu ñu koy waxatee sax kii Karim Wade bi mu tuddati kii Karim alaaji kii Karim Wade gars yi bindal leen ma ko kii Karim Wade xanaa tàkkal ak yooyu maanaam bind projet slogan yomb na. mais doxal ko mooy li jafe. waaw loolu kay nga war a wax carnet projet ñun ñii pour liggéey la ak leb deer ak yooyu pour man loolu la sax. waaw léegi non yàlla xam na ni wallaahi bi nga nee maa projet bind ko yomb na man pour man da ngay bind sa projet li nga bëgg a def bëgg na maa bay ñett saakuy gerte bëgg na maa bay ñett saakuy dugub bëgg na maa bay ñaari saakuy sëp bëgg na maa bay ñett saakuy mboq man projet yooyu laa yaakaar lay wax doy na baax na waaw mais yow d'accord ni nga ma déggee da nga ni gouvernement teg projet gouvernement teg projet wala gouvernement bind projet di ko doxal yomb na. Gouvernement bind ko yomb na mais doxal ko mooy. ab gouvernement. waaw ok wax nga dëgg de. maa yaakaar pour ñun askan wi lay waxal sax mais kon gouvernement ak gouvernant. waaw ñëwoon. waaw ab gouvernement de bu bindee projet teg ko li mu war a def rek mooy doxal ko. waaw ginnaaw nag gouvernement bu bindee projet dina ko mën a doxal loolu alhamdulilah rabbil alamin nañ doxal projet bi rek dana baax incha allah. muy doxal boobu projet hélas mën ngaa daal di jox hélas. joxe hélas. d'accord. yow ñëw goo ci li ma la wax da nga ñëw tardeel ñu ci say kii. ñu yegg si wu. ça da ngaa ñëw tardeel ñu ci ay projet bi lekk moromu projet bi. ci yooyu nga ñëw ci affaire. man maa yaakaar da nga am sa projet man ma am sama projet yow sa projet ñëw lekk sama projet man loolu laa yaakaaroon loolu nga wax mais comme que yow sama projet ak sa projet bokkuñu projet gouvernement bi moom ngay waxal léegi kon gouvernement bi nañ doxal seen projet ñoom léegi ñoom liñ bind nii moom lañ fas yéenee doxal. ñoom lañ ko doxal ngóor si dafa xam li muy def maanaam dafa xam ni su narul wax ci yëf yi day fexe ba dugal la ci comédie yow nga rey daan ko mu jeex fi mu toll nii yow xam nga bëggatoo mu wax ndax arrangé wu la lii la ci bëggoon. Modou film bi ngeen ma commencé casque jàmbur bi laay bañ mu yàqu. mais film moom dinaa commencé am. bilaay lan mooy loolu. yaa ne ma projet bi. waa jeex na. bindal projet. waaw baax na. man fii gis naa fi ñu bind projet. waaw baax na yóbbu mais seen bind projet boobu ba léegi nii. mais bind sa projet nga yóbbu. waaw jeex na. waaw. jeex na alaaji. dama ko wax dëgg de hélas. non hélas wax naa ko dëgg de moom dañu ma projet nee na Ousmane Sonko nee na bind projet yomb na waaye doxal koo jafe ma ne ko da ngeen siy taxaw pour buñ bindee suñu projet ba jot après buñ koy doxal mu accompagne non non am na ñoo xam ne projet tabaski lañ am loolu moo la ci ñor am na ñu am projet tabaski sooy bu xam nga fan laa door ak yow xam nga ñu indi nañ premier élément Macky Sall ñëw wax li tee dox Afrique xam nga wax naa la ko mu tegal ñu ay jéego ma ñëwaat indil la Ousmane Sonko mu la wax lu teree dox réew mi ma indil la non waaw waxuma loolu da ngaa mën a nee na projet da nga ne alaaji sàpp nga ko loolu da nga ne ma nee na bind non non alaaji waxuma ne réew mi li ko teree dox mooy gars yi seen bopp lañu mais wax naa loolu wala nee na bind projet li nga wax yëpp waaw xam nga wax naa loolu li nga wax leer na mais moom nangu ko non da nga ne ma nee na bind ab projet waaw léegi yow nangu wax lan moo tax nangoo ñëw ci ñi nga xam ni Sénégal maanaam doxul te li ko teree dox mooy ñi fi nekk ñoo ko doxalul waaw loolu à part la mais bu fekkee di bind projet kay daa c'est bon bind projet kay alaaji waaw jërëjëf waaw xam nga son yi waaw